أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi di leen gërëm bu baax safoo seen bii di talabul hilmil asrar ak yittewoo gi yittewoo yu baax yéen leen ciy dugalal di wax ne ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi su ko defee tey dañoo ñëwaat di leen jàngal bayre mbooloo bu yéeme bayre mbooloo bu garaaw bayre mbooloo boo xamante ni dañ koy composé ci diggante lu yéeme lii dip minda fon du lu yéeme lool bari ay secret lool bari ay secret moo waral sax mu ñëw ci alquran te mooy xorondom am na ñu xamut xorondom mooy namli aw saar la sax aw saar la carrément ñuy wax suuratu namli am na aw saar ci biir alquran su ko defee yéemeem moo tax mu ñëw ci biir alquran lu karim yàgg ngeen a dégg dara sax ci xorondom diggante ak ci booy diglu net lépp yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam danga ci dégg digganteem ak xorondom jëru ñu leen ci jaaral day gën a guddal te loolu taxuñoo jóg waaye rek da leen a bëgg a wax xorondom ak ay jagleem xorondom ak li nga xamante ne suñu borom defal na ko doy na sëkk ci ab cër mu am aw saar ci alxuraan te mindaa fon yi nga xamante ne dañuy dox ci kaw suuf si ci la bokk ñu di ko romb gauche ak droite te xamuñu ay njariñam mënuñoo takk ay njariñam su ko defee diggante xorondom ak karité génn xam ñii di am luñ koy booleel di ci faju ñii di am luñ ci booleel di def ci seenu yaram mu baax loolu ci yaram karité moom ñëpp xam na njariñ li man moom duma ci jéem sax di insister di ko jéem a leeral waaye dama leen a bëgg a composé diggante ñaar soo dajee dina bari ay njariñ lool muy karité ak xorondom naka lañ ciy liggéeye bayre loolu lañ leen bëgg a jàngal karité ak xorondom naka lañ ciy liggéeye bayre su ko defee dangay dem nga jënd karité ci marché bi loo ci am baax na soo ko jëndee boo koy jënd bul ko waxaale bu ne ko jaay ma karité nangam rek mu jaay la
wala nga ne karité nangam amul la nangam rek nga ne ko am jaay ma mu jaay la loo ci am baax na nga def ko ci li mel ne pot comme nii wala ci dara dem ba ci baytu namle bi nga teg ko fa heure bi nga ko fay teg day nekk heure boo xamante ni ñoom dañuy génn dañuy nekk ci biti heure bi nga ko fay teg ñoom dañuy génn dañuy nekk ci biti mooy heure ngoon gi nga fay dem soo àggee nga daal di ok waaw baax na ko mu xaar ma waaw ok na toog fii su ma ñëwee fee nga indi ko foofu ok ñu ngi jéggalu bu baax ci dog-dog yooyu su ko defee nga jël karité gi dem ba ci baytu namli bi nga fekk xarala mi génn ngoon gi mooy ginnaaw bu tàkkusaan jàllee xam ne heure boobu dañuy génn di doxi seeni soxla nga ñëw ba ci baytu namli bi nga ñaan sa soxla daal ne leen dama ñëw sàkku ci seen barke ak ci seen daraja ak ci seen mbooloo daal di leen ni wax loolu daal ko fay teg soo ko fa tegee nga bàyyi ko fa dem soo ko fa bàyyee ba dem ba suba teel nga koy jël si nag suba teel balaa jant bee génn nga koy jël si waat xoronam nag am na ñoo wax xamuñu ko moo tax ma indi leen photo bi tey ndax vidéo bi ma ci defoon mu doon wax ci bayre ma tuddoon ci xorondom bari nañu bind ci commentaire naan ana lan mooy xorondom luy kër xorondom lii nii ngeen jàkkaarlool mooy xorondom ci àll bi la nekk fu wét daanaka lay gën di nekk fu wét su ko demee nii moom lii mooy këram lii ngeen gis nii day gas fen ba mu xóot mu def fa espace bu yaatu di génne ci biir suuf si sépp ci kaw sépp ci biir la koy génne suufu si xorondom sax yàgg ngeen ko dégg ndax moom dafa bari bayre suufu si xorondom dong bayre la bari na luñ ciy liggéey ci bayre su ko defee nga teg fa karité ga soo fa tegee karité gi nga bàyyi ko fa ba xëy suba teel balaa jant bee génn nga daw ñu jël si ko soo ñëwee danga fa fekk ay xorondom yu dugg ca biir tàbbi ca biir bul ko dindi bul ko faxas bul ko def dara bàyyi ko noonu soo ñëwee dangay jël karité googu nga teg ko ci taal boo ko tegee ci taal ba karité gi ruuy ba jeex xorondom yi nekkoon ci biir nag bu ko génnee danga ko ciy bàyyi noonu nga ko ciy bàyyi xorondom yi nekkoon ci biir bul ko génne noonu nga ko ciy bàyyi soo ko defee ba mu ruy ba ruy nga jël parfum bu neex lool nga jaxase ko moom parfum bu am baax na bu am alcool baax na bu amul alcool baax na nekk parfum bu neex macha allah nga jaxase ko ak karité gi boo ko jaxasee ba mu jaxasoo nga jël karité gi def ko ak diw di ci laal tuuti waaye gis nga heure boo laalee ci diw googu noonu ba génn nit ñi danañ la bàyyi xel façon bàyyi xel bu yéeme dinañ la topp boo ko defee ba pare test ko soo defee loolu nii ma la ko waxee ba pare test ko heure ngoon nga koy yóbbu ngoon maa bi ci nga koy yóbbu fekk ñu génn nga di wax li ma la wax ñaan ci seen barke ak ci seen daraja teg ko fa ak ci seen bayre boo xëy suba teel balaa jant bi génn nga daw jëli ji ko soo ko dikkee ba def ko ruyal ko noonu xorondom yi ci taq nag bu ci di waddal benn bàyyi ko ci noonu boo dikkee nga teg ko ci gaz wala ci fourne ba mu ruy nga def ci parfum bu neex gis nga boo ko laalee boo ko diwoo génnal boo fekkoon mbooloo mu toog yow jëlal sa sées nga dem beru ca àll ba nga toog xool dangay jékki-jékki rek waaye ña tegoon fii ñëpp ñoo toog ci sa wet
ku ko ci liggéey pare na ko tase nii na ko defe nii ma ko waxee pour mu xool ba xam jàpp na wala jàpput nit ñi danañ la bàyyi xel da nga am façon bayra boo xam ne dana yéeme wallahi naa si heure boo ko laalee coow li dana bëri heure boo ko laalee coow li dina bëri kon loolu la ne indi loon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu